seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. nee na seen morom mu wutut ngërëmul yàlla nii ngeen koy wutee yéen man ngeen koo yar. seen morom moomee wutut ngërëmul yàlla nii ngeen ko wutee te ne ci caaxaan su leen gisee yéen ne toq bëtam na toq ci yéen man ngeen koo yar. dana xam ne yéen ñii li ngeen nekk mooy dëgg. ak kooka lu mu dëng dana xam ne yéen ñi ne ci àll bii di liggéeyal yàlla ak yonent bi ci barki Serigne Touba ak Serigne Fallou yéen ñii mel nii ngeen mel dana xam ne yéen a ngi ci dëgg yéen a nekk ci dëgg. ku leen gis te newul ci dëgg te gis leen yéen ñii day. ku leen gis te newul ci dëgg te gis leen yéen ñii day. ah damaa xamul lu leen di gisee de ak gisantu leen waaye ku leen mënoon a gis te jubadi. nee na damaa xamul lu leen di gisee ak gisantu leen waaye ku leen mën a gis te ak lu mu jubadi. ku jubul ñemewu te got melokaan woowee day yar ku jubul. nee na dana leen wax lu xoromu. nee na bi muy jàng fële ci Saloum. am na ku ñuy wax Babacar Toog. wirdu maam Cheikh Ahmed Tidiane sax la yor. waaye dafa amoon bitig. moom moomee mu doon ma bindloo téeméeri waaqiyaat. di ma ca fay waaqiyaat bu ne benn bu ne fukki dërëm. muy junni. ma nangu. waaye wax junni waaqiyaat boobu téeméeri waaqiyaat yooyu junni ba. nee na téeméeri waaqiyaat yooyu ma ko bindal junni ba ma ca fay. te yoroon bitig. junni bépp mbiskit laa ko jël. nee da ko teg ci bitig ba di ko jël biskit ba jeex. man nga jëluma xaalis waaye moom mbiskit laay damay dem léeg-léeg jël ñaari kilo wala kilo rek. sëñ bi daal daa xam ne am na ci borom bitig bi junni saa yu xëyee léeg-léeg mu jël kilo biskit wala ñaari kilo rek ba mu jeex. waaye nag binduma ko man dong. waaye nag waa xëy nag binduma ko man dong. nee na ndong yi ñoo ma ci jàppale. nee na ma woo gaañi ne leen kenn ku ne ci yéen daal lu bind ci waxee rek ma compter li bis mu toll jox la. nga xam ne waxee moom diir bu néew rek falaa boo nañ ko bind ko mu àgg. yooyu yëpp booba kër Serigne Fallou dawal gaa ngi fi ak ceeb bi ak yu sedd yi. waaye booba wut ngërëmul yàlla moo ma jaraloon loolee. ngërëmul yàlla nag am ko yombul de yombul nag ndax ngërëmul yàlla ku ko am rek defaru nga. defaru nag yombul. adduna ji ak àllaaxira nga jëm. nee na kooku yombul de. lu mel ni lii ngeen di def rek moo koy maye. kon nag yàlla na leen yàlla def ay mag. te sàmm leen. da ngeen yegg fa ngeen bëgg a yegg. te am nañ ci yaakaar nag bu baax a baax. fii nag mooy Touba Bogo mu Serigne Fallou. Serigne Fallou mi nga xam ne. mbër yu mag yaa mag a mag. dafa am ndaje Serigne Fallou. Serigne Fallou. musta bokk ci ñiy maslaa. Serigne Fallou musta bokk ci ñiy maslaa. maslaa ci diine. maslaa ci diine. wala maslaa ci yoonu murid. wala maslaa ci yoonu murid. dañoo am ndaje mu ñu woote woon ca Ndakaaru. dañoo am ndaje mu ñu woote woon ca Ndakaaru.
ndaje ma ko jiite woon. ndaje ma ko jiite woon. boobu moo yilifoon France. booba moo yilifoon France. xaw ma général Pétain lañ koy wax xaw ma ci ñooñu daal la kilifa yooyu. xaw ma daal général Pétain lañ koy wax waaye daal ci kilifay France yooyu la bokkoon. waaye am na ndaje bu ñu doon def moo xam ne waaye am na ndaje moom mu doon def moo xam ne fii ci Sénégal lañ ko doon defee. li tax ñu defee ko fi nag. nee na booba xam nañ ne Sénégal dafa bëri ay marabu te ñu bëggoon a waxtaan ak marabu yi. ñu woote nag ci palais ba. def nañ fa salle boo xam ne bii nag bu mag la. ñu ragale salle bi ay photo yi. kilifa diine gu ñëw rek. ki nga xam ne mooy joxe fii toog. ànd ak yow ba ci sab toogu. mu ne la toogal fii nga toog. tubaab bi nga xam ne moo ñëwoon ngir loolu mi ngi taxaw ci buntu salle bi. moo soxnaam. kilifa gu agsi rek. mu jox la loxo. balaa dindi loxoom rek. jabar ji na tàllal loxoom. nga daal di jël. boobu bëgguñu ko sax. booba ñoom day bëgguñu ko sax. waaye. tubaab bi boobu ñeme ko ba ñemewuñ ko noonu. booba tubaab bi booba ñeme ko noonu yombul. da ngay maslaa rek. maslaa rek.